asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen ziar comme ni ñu ko faral defee ni ñu koy baaxoo kon dañuy jox xale bi mu ubbi ñu ci alxuraan bisimilah. bismillahir rahmanir rahim ar-rahman allamal qur'an khalaqal insan allamahul bayan as-samsu wal qamaru bi husban wan najmu was-shajar. kàddu gi nañ ko jox sëñ Mbay Amar su paree ñu jox ko Njenne Amar su paree ñu jox ko sëñ Soy bu Amar suñ paree ñu jox ko Maguette Gueye su paree ñu jox ko Magay Dieng su paree ñu jox ko sëñ Talla Ami Amar su paree ñu jox ko sëñ Mourou Mamour Amar su paree ñu jox ko sëñ Issa Dieng su paree ñu jox sëñ Maam Gumba mu waxtaan ñaan ci ordre protocole bu kenn ku ne waxee 10 15 20 minutes 4 heures du matin 5 heures fi la ñuy fekk ñu ñaan kuñ jox kàddu gi rek nga tënk lépp ñu jël ko ni mu ko war a jëlee ñu sant yàlla bu baax su fekkente nag am na aussi am na amendement ku am xalaat ni war naa mën a wax wala nii lañ war a doxalee mu ñëw yëkkati kàddoom waxal ma ko Modou Gueye jot li ma ko ma dugal ko ci intervention de programme bi baax na kon ñu jox kàddu gi sëñ Mbay Amar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kii yàlla jiital ci mbooloo mi muy sëñ maam yow la nuy jiital ci nuyoo bi di la ziyaar di la ñaan nga jot nu nuyoo bi ak ziyaar bi ci mboolem ñi fi teew muy gan ñi ak dëkk yi noo ngi leen di gërëm di leen sant bis bii nga xam ne moo gën a màgg ci bis yi muy bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwe àddina ba tax woykat bi di wax naan wulidal huda fal kainaatu diyaawu mooy guddi gi nga xam ne ak defaru ci la juddoo muy am njub mboolem ñi nga xamante ne yàlla dana bind dañoo mel ni ay lumière ne ràññ ku ci ne mel ni dañ laa may nga am
la nga gën a bëgg ak la nga gën a xemmem. kon ti bokk na ci teraangay bis bi sun boroom may mboolem li mu bindoon occasion boo xam ne danañ mën a am texeeg sunu boroom. kon guddi gu màgg la noo ngi ciy sant yàlla bi mu nu mayee nu teewe ko di sant aussi nag sëñ maam ak mboolem ñi mu àndal ci ni ñu ko taxawoo organiser ko ba nu egsi fii tey ndax dégg ngeen xam nga sëriñ bi day wax ne beneen bi ci ma ciy dolli rekk ci guddi gàmmu gi mooy nun ñépp nit bu ko yàlla defalee loo xam ne lii moom xam na ne daa mel ni sax da koo jomb ndax boo xoolee ay doomu aadama la nu ni yeneen doomu aadama yi ci am na ñoo xam ne ñii ay nit ñu weex lañu ñii ay nit ñuul ñoo xam ne seen xel sax du dem ci màggal guddi gi. kon bu nu sun boroom dimbalee ci mbaaxam nga xam ne moom noonu defaluñ ko suñ bopp moom moo nu ko defal mu dimbali nu ba bu guddi gi ñëwee nu bàyyi sunuy nelaw bàyyi sunuy lal déplacé wu fan dëkkoon dajaloo di màggal guddi gi loolu ndimbalul yàlla la. kon loolu tam bokk na ci xéewal yu nu yàlla defal ci guddi gi bu soobee yàlla lu ci mat a wax am na ñoo xam ne dañ ko leeral bu ko defee lu nu fi dégg nu jàpp ko xam ne loolu dafa nuy dimbali rek ba sun borom mën noo womat jëme nu àjjana yàlla na ko yàlla def. asalaamaaleykum wa rahmatullah. barki borom Tuuba. asalaamaaleykum yéen bokki dëkk bi di bokki taalibe di bokki waa Njaarnde kon ku yàlla dogal nga yeewoo Njaarnde tey jii sa xol sedd na man na maa ngi ñaan ci yàlla ak penk bi ma jul fi ak sama ruwaagay dem ak ñëw suñu ko wootee danaa ñëw kon ne leen wóor ni bis la boo xay nii da ngeen ci jàpp bu wér te ku ci nem fu waay dem yóbbaale ko fas ko yéene am na sëñ Maniru mais doon wax nag ngeen bàyyi ko xel xaj na dana ci yegg muy barabu Sëriñ Tuubaa bii mboolem fu ñuy màggal Sëriñ Tuubaa ñoo ngi koy màggal nan ko fas yéene màggal bu yàlla dogalee gone yi ci nga xëy ñoo ci dëkk bii am nañ bis boobu ne la wóor ni nañ ko boole muy benn màggalu Sëriñ Tuubaa fu waay nekk ci réew mi bàyyi sa yitte ngir Sëriñ Tuubaa ñëw ci bis boobu maa ngi leen koy ñaan su keroogee lu waay man néewoo bari ak foo mën a jóge nga jëf ngir Sëriñ Tuubaa fas ko yéene andi ak koo àndal ak sa mbooloo. ñu leen di nuyu. jërë ngeen jëf wasalaam. di jiital nuyoo ba ci sëñ maam ak suñu nijaay sëñ Mbay Amar ak suñu baay bii toog di nuyu waa dëkk bii yépp te di leen xamal ne ñun dey soldaar lañ boo xam ni fas nañ yéene ni soldaar def ci quartier gi fas nañ ko yéene def ci dëkk bii insha allahu fasuñu yéene lépp lu ñu dégg loo xam ne maam gumbaa ngi ci insha allahu ñoo cay man te it duñ ca dellu gannaaw mukk te it di ko xamal ni suñ xel dal na ci moom te it yaakaarab yàlla bu mu tas te it na tibliwu ni du tas ndax way juróom wa dey muy Cheikh Mouhamadul Misbah kii de wax na fu mu jaar ak moom waaye man de fa ma jaar ak moom du lu ñuy wax ci rajo fa ma jaar ak moom wax dëgg du lu ñuy wax ci rajo kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp fas naa yéene daal dëkk bi moom fas naa yéene engagé nekk ci ginnaaw sëñ maam lu mu bëgg suba ba ngoon insha allahu ñoo ngi fi ba ilaa yawmi diin insha allah jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. di nuyu mbokki Njaarnde yépp tàmbalee nuyoo bi ci ñi fi nekk sëñ Maam Gumba Amar mii duy cant rek ndax sama xol sama sedd guy dama leen a wax nag man doyuma seere ci sëñ Misbah waaye nag dana am lu ma seere ndax
ku wax góor da nga wax jigéen man tey jii jigéen ñii laa bëgg a waxal wax leen it li nga xam ne lii liggéey bi ñu doon liggéey ci Njaarnde ba ëllëg ku fi nekk mën a am doom ju baax ju mën a taxawu Njaarnde ñi ma fi xamoon day ñaar laa ciy jël exemple muy soxna Jee ak soxna Asi Ibra ba ci soxna Ndey Jëmb ndax soxna Jee moo fi jiitu ci kër sëñ Misbaa soxna Asi Ibra topp ci soxna Ndey Jëmb topp ci soxna Jee day li mu liggéey fii bu ko yàlla fayee ay doomam du ñu tardé ci lu ma xam ndax noo digaloo woon ay tool fee ca bayti dadaa topp ci machine ba digg bëccëg di for ay matt di ñëw ba agsi togg laax bi ay booru 1 heure yanu ko yóbbu ko bayti ñu añ mu del toppaat ci machine ba mu ngoor mu togg si reer Asta Ibra ñëw raw Ndey Jëmb ñëw gis lañ doon def mu topp ca kon nag man jigéen yéen laay dénk ku bëgg am doom ju baax ju mën a tekki dara ëllëg da ngay liggéeyal sa borom kër waaye toog ci sa kër di naan ndox mu sedd di uppoo ay ventilateur di la ko courant dañ daa dem ci sàq ma bojj yi ñëw wol comme ni ma leen ko waxee ni ko soxna Jee ñoom doon defee barke da nga koy sàkku boo ko sàkkuwul doo ko am kon nag bëgg naa yéen ñëpp ngeen sàkku barke yéen jigéen ñi lii ma leen di wax nag exemple la rek damaa bëgg ngeen jëfe ko xam naa sax jamono jooja bokkut ak jamono jii waaye nag na am yu baree bari yu ngeen koy toppe seen borom kër yi di daw ci seen ginnaaw di leen teral ndax léegi mat maa ngi ci poos yi wol gaa ngi ci poos yi dégg nga lépp a ngi ci poos yi waaw kon yéen lu ngeen di liggéey nag ma ne dama leen di laaj yéen jigéen ñi lu ngeen di liggéey bu ëllëgee nag seeni doom tekki dara te man damaa bëgg seen doom yi tekki nag ah xanaa ñu ñaanal leen ëllëg ñu mën a def ne seen waajur yi waaw man nag samay kàddu du ci bari ndax sama mag dafee toog tey muy Paate Fay mais il faut dinaa ko jox ci kàddu gi mu mos ci tuuti asalaamualeykum wa rahmatullah Paate ñëwal eggale sama wax ji. bismillahi rahmaani rahim maa ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa ak seen barke maam yeggale seen semb yi sëriñ Mbay ñu ngi lay nuyu yaag say rak ak say doom di nuyu mboolem dëkk bii di Njaarnde nag wax ci dana ma métti lool waaye dana ma jafe lool waaye dana ma yomb ndax Paate Fay moom képp ku ko jox kàddu ci Njaarnde jox nga ko boroom ndax man de Njaarnde dong laa defee ni moo di dëkk ndax wax naa ko sëñ maam Gumba fee ca néeg ba nee naa ko dey lii ngeen def da ngeen ne Njaarnde ngeen ko def waaye defaroon ko Njaarnde Sénégal ngeen ko defal ndax dëkk biir Njaarnde gàmm gii ngeen fi def tey yàlla daa dogal ngeen di ko sosaat waaye mag ñi ko doon def ay jàmbaar lañu woon kon sëñ maam yàlla na leen yàlla jàppale yàlla na yàlla yeggal seen sémb noo ngi ñaan ci barkeb seen maam taxawaay bii yàlla na ko yàlla ful ba képp koo xam ne kii dégg na leen fu mu fekk leen fu ngeen weesu ndax lii kat li ngeen mee wax rek moo am dëkk bi kat ku ko dundaloo ko sa bopp nga dundal ndax dama leen di wax ne leen man de Njaarnde képp koo xam ne dangaa fa bu jëm fi fooy dem yóbbaale ma waaye li ma gën a neex nag yéen ñii ko moom ngeen sol seen daal ci lu ko defar ndax Njaarnde yéen bu ngeen ko deful pël jóge ci àll ba defar ko kon bi leen yàlla xéere nag ngeen moom Njaarnde seen maam sancan ko ngeen bàyyi seen itte yëpp Njaarnde seen itte yàlla na seen itte yegg ci barke Sëriñ Tuubaa noo ngi ñaan ci dara jeey dara manko semb bi yàlla na ko yàlla yeggale ci seen sago ci barke Sëriñ Tuubaa Njaarnde su ma wax ba jant bi so du ma doyal yàlla na yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa yi yeggale leen sëñ Muniru solaat leen seen dal te xam seen bopp dama leen wax nitu Njaarnde fu mu ne te def la maam yi doon def foo ma fekk bu ma nee sëggal ma sëgg bu ma nee bu waree ma nangu ndax fii dong laay noyyee fii mooy saa bëgg-bëgg
fu ma mën a yëngu da nga ma faa dégg waaye fii rek mooy sa Pastef kon maa ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa jàppale leen ba sëm bii ngeen yeggalu ci seen sago nun ñëpp nu taxaw ci seen gannaaw ba ngeen xam ne jëf ngeen ci dëkk bi ceegat dëkk bi ku fi jëf sa bopp nga jëfal yàlla na yàlla yeggali seen yéene ak seen bas ci barkeb sëñ Tuubaa ngeen bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim bi ñu bokkee ci ay taalibeem nekk Darmanko mu boole woon ñi ci ñoñam ba ñuy wooye naari Serigne Touba yi nun bala may waxu ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon nañ wax nun ci suñu bopp nun ñaar ñi ñëw Afrique wàcc ci biir Sénégal fu ñu jóge nun ñoo ngi jóge Madinatul Munawwara bokk ci xeet wu baax sallallahu alayhi wa sallam jóge Màkka di ñëw ci Madinatul Munawwara suñuy maam ubbi seeni bunt ubbi seen lépp gàttandu sallallahu alayhi wa sallam dalal ko loolee tey sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ñu tasaare lislaam ñi aw Yemen ñi aw Égypte suñu maam yi jóge Madinatul Munawwara ñu bokk ci waa ansaari muhaajirina wal ansaari nit ñi ci lañu bokk nu naari Darmanko yi Sénégal gi dañu fee juux sant nañu nag biñ fi juuxee ba fekk fi suñu maam yu baax yi nekkoon ak maam Cheikhul Khadim ñu nekk ay taalibeem ñu fekk fi maam El Hadji Malick ak ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci Sénégal ñëpp te nekk fi ba léegi ñu leen di ziyaare ci guddi gi nga xamante ni mooy guddik sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel jullit yëpp ci àddina bi di ndokkeel tariixa yëpp nekk ci biir Sénégal guddik tey gi ñëpp ñu ngi koy màggal Serigne Touba fu mu ko naan defee njaareem tey boo demee njaareem ma nga mel ni màggaluk Touba ca kër gu mag kon boo gisee tey ma ñëw fii dama ñëw ci samay mbokk ñëw sama dëkku maam ñëw sama dëkk fekk fi ñi ma fi war a fekk si waaye bala ma leen di nuyu damay tàmbali nuyoo bi ci ki fi toogal Cheikhul Khadim mu di Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké yàlla yàggal ko fi may ko ku wér ak njabootu Serigne Touba gi yëpp ak njabootu maam El Hadji Malick parce que dëkk bi ku ñaanal maam Serigne Touba rek war ngaa ñaanal maam El Hadji Malick parce que lépp ay mbokk lañu ña nga bokkee ca maam maaram kon bu ñu dee dox ba yegsi ba fii lu ñu war a gën a sant mooy sant leen d'abord ñoom ñi nga xamante ni ci seeni tànk lañ nekk di leen liggéeyal kon ñi ngi sant njabootu Serigne Touba Mbacké gi yëpp sant tarixa yi fi nekk ci biir Sénégal yëpp sant jullit yi ci àddina bi yëpp di màggal guddi gi lii nag tey dañu ko tàmbali ci loo xamante ni dañoo fas yéene muy continuer ndax liñ ci bëgg mooy yëkkatiwaat suñu dëkk maam bi muy suñu dëkk ba suñuy doom ba ci suñuy sët xam lan mooy cosaanu njarnde gi nga xamante ni ñun ci lañ bokk war nañ koo yaatal ndax li tax ñu war koo yaatal mooy ñun ñi fi nekk ñëpp tey suñuy waajur fi nekkoon ñu doon jàppante di defalante lu baax di liggéeyante lépp ngir lislaam maam Serigne Touba Mbacké ñëw fi fekk fi maam El Hadji Malick ñu xamante ni ci njaarnde gii lañ cosaanoo waaw kon ñi nga xamante ni ay doom lañu walla ay sët ku mel ni Cheikh Sëñ Mousba Amar nga xamante ni wàllu wi la woon bu làqu ca nit ñi xamuñu ko waaw ndax man bi muy ñëw njaareem mi ngi ma fekk kër sama baay mu teel maa bëgg lool saa yu daan ñëw sonn sax man mi lay woon ni mën naa ñëw bës ko
ba mu fa daan jóge di jàngi kër sëñ Basiiru ak kër sëñ Amadu Lamin Jóob Dagana ci sàkku xam-xam boobu ñu nekk ay xale ba tey dëkk bi nga xamante ni waajuram a fi nekkoon waajur yu def fi li mu fi war a def lépp ba mu jógee fi tey sëñ Mbay Amar mi toog fi sëñ Ousmane sëñ Mor Faari mi ñi nga xamante ni ñoo fi nekkal sëñ Basiiru Amar ñi nga xamante ni suñuy sët lañu suñuy doom lañu commencé lii ña fa nekkoon dañ doon liggéey pour jéemul gën a suqali ko ca tey gis nga jéemul fa mu toll ñu am ay doom yoo xamante ni am nañu kàttan am nañ possibilité pour jéem a liggéey ci dara manko yi fi ñu nekk waaye amuñu ci ay renseignement xamuñu ci fu ñuy war a dugal seen loxo loolee moom laa bëggoon tey bu fekkente ni mën nañ cee mën a gëstu ñu ci suñu biir ba suñu doom yi ñi am moyen ba ñi fi nekkul nekk bitim réew ñu mën a xam suñu cosaan njaarnde gi dëkk bii luñ ci mën a participer ñëpp participer waaye nag loolu dafay laaj ay information xale yi nga xam ne xamuñu njaarnde ñu xamal leen ñi fi nekkoon démb ñu xamal leen seen maam yi fi nekkoon ñu xamal leen ca loolee ñu ngi ci yoon wi ndax sëñ maam Gumba sëñ Muniiru sëñ Mara Cheikh Al Bachir ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp waaye man li ma bëggoon rekk mooy ñu def benn genre synthèse boo xamante ni dañuy wone dëkk bi cosaan bi ñu ko sance ñi fi nekkoon ak liggéey bi ñu fi doon def ba suñu doomi ëllëg ñu mën koo xam ku ci am loo ciy def nga ni kat sama dëkk maam fa ma cosaanoo fa laa koy defee ndax ku nekk am nga sa dëkkuwaay loolee moom laa bëggoon a wax di gërëm ñépp di xamal ni nag sama toogaay fii dama fee toogal waa kër sëñ Amadou Amar moom sëñ Mama Ndaago toogal fi waa kër Baay Cheikh Naar moom sëñ Mama Ndaago toogal fi bàjjan Asta ak soxna Chaari wi moom Mama Ndaago toogal fi Baay Cheikh Amar mi nga xamante ni mooy magu Allah sëñ Daaru Amar ca Njaareem ñoom ñëpp tey maa leen fi toogal ndax li tax ma bàyyi bañ a dem fi ma waroon di gàmmoojee lii dafa nekk loo xamante ni lu am solo la ci barkab sëñ Misbaa Amar barkab sëñ Basiiru barkab sëñ Ibra Joor barkab sëñ May Amar barkab sëñ Ibnu Amar barkab sëñ Aliyu Amar barkab sëñ Daaru Amar dëkk bi yàlla na màgg ñu war a sant ñëpp ci barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf. noo ngi ànd ak taalibe bi yëpp di la nuyu di la siyaar ndax man day sama wax ci taalibe rek lay tàmbalee ndax taalibe yii sëriñ bi la ma faban jiital ma ci seen kanam ma ànd ak ñoom ñuy liggéeyal sëriñ bi li nu aman nag ñun taalibe yi bi nu joxee suñu bopp sëriñ bi danoo desewul dara lu dul ndigal bi nga joxee ndigal ni dama bëgg ñu gàmmo si Njaarnde ne ko taalibe yëpp yëg taalibe yëpp yëg na ko taalibe yëpp ñëw nañu ndax daayira yi muy daayira Mbos naa Dawda Joon jiite ko ñëw na ànd ak ñi mu war a àndal muy daayira Pulaar Cheikh Saw jiite ko ñëw na ànd ak ñi mu war a àndal muy daayira Kees Alsaan Jaw jiite ko ñëw nañu ànd ak ñi mu war a àndal daayira Ndakaaru Góor a Jóob jiite ko ñëw nañu ànd ak ñi ma àndal fii ci waa Kajoor it ma nekkoon fi seen kanam ñoom ñëpp it ñëw nañu ànd ak ñi war a àndal njabootu Tuubaa ñëw nañu ànd ak ni ñu war a àndal fekk si nag waa dëkk bii di Njaarnde bi ñu leen fi fekkee fekk nañ leen fi ak mat fekk nañ leen fi ñu taxawu dëkk bi fekk nañu leen ñu defar dëkk bi fekk nañ leen ñu teeru gan ñi dalal gan ñi teral leen kon loolu noo ngi ciy sant ci loolu nag ñun suñu waxee ci sëriñ bi
ci taalibe yi ba noppi dañuy wax ci sëriñ bi ndax bis bii day dafa aman way jur woo xam ne wii dogoo junjën fii ci taatu guy gi muy màggal gi nga xam ni gàmmo gi nga xam ni moom la sëriñ may nafa ni bi barakat yi mu jam màggal fii ci Njaarnde jóge màggal ko fii màggal googee day timis day jot muy taw di taw ba xaaju guddi ñu bari ñëwuñu ma tëdd ba guddi ma dégg njàng ma ca gàdd ma yee ku ñuy wax Tafa Jóob ñu naa ko njog may ci waxu gune man nag moom ñëw fi gàdd ñu ko naan jàll Njaarnde kon nga xam ni Njaarnde moom fu lislaam yëngu rek fu lislaam yëngu rek drapeau Njaarnde jóg na fa bu bët setee sëriñ Basiiru ñëw fii mbooloo mi daje mu sant leen ñaanal leen ñu dellu kon sëriñ maam loolee sa maam ja waxoon sa way jur wa tey nga woote bis bii tund yépp ñëw fi taalibe yépp ñëw fi taxaw fi sa kanam kon bis ba sëriñ may doon wax bis baa ngi soog a ñëw mu leen di xamal nag ni sëriñ boobu bii mu sampan fii réew mépp moo di wan seenub sëriñ ndax am nañu suñu kilifa goog keroog mu wàccee bu liggéey dañuy nekk sëriñ bi di nekk sëriñ bi ba mu naaj bi sëriñ bi ñëwee da wax ni xanaa Moodu néew fi ñu ne ko wax kay mu ni loolu na mujj tey jii lu xewati ci tund wi moo ci kenn nekk Moodu mis baa ngi fi mis baa ngoog mis baa laa leen bàyya mis baa yor réew mi di ko lijjanti lu fi xew mooy dem ku fi jóge moo lay jullee ku fi wàcc bu liggéey moo lay maras ba nga xam ni réew mi yëpp ay taalibeem lañu ndax taalibe weesuwul lu dul topp ci sëriñ soo liggéey loo nga liggéeyal ko bu la digalee nga def ko bu la te bàyyi ko te loolu la sëriñ Misbaa nekke woon ci tund wi loolu tund wi nekke woon ak moom kon nag loolee nu àndee woon ak sëriñ bi bu leen dee ni sëriñ bi doon koo gisatul rek ngeen nu daal di boy fu la neex jaar déedéet moo neeku nu ko sëriñ bi doon digale lan ca doon ragal doon ca daw nan ko gën a daw tey jii ndax moom la nu doomam yi di digal ci moom la doomam yi ci la nu nekk bun dee roy bun dee seet di roy di topp doomam yi la ñuy roy di ko topp di leen seet ndax doomam yi gat du nu fekk fenn ba jaay nu ceex duñ nu fekk fenn ba jaay nu doomi sëriñ te nun nooy seen gànjaru bàyyi ñoonu moom waaye fu nu leen fekk dañu leen a fekk laxasaayu di liggéey di jaamu yàlla ñun daayira Mbusnaax Daawuda Jon jiite man magu Daawuda la ak Maysa Seen xëy na amoon nañu yéene indi oto fii mais liggéey bi moo ñu ko mayul ñuy sante sëñ bi ndax sëñ Misbaa bi mu ñëwee Mbusnaax ñun ñëpp dañoo fàq dem ci moom man yàgg naa xam waa Amar yi parce que 50 laa nekkoon Baye Aliou Amar. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. yéen waa Mbusnaax dama leen di jéggalu bu baax ndax tabaski gii nu génn xam nga nun danoo baaxoo woon tabaski gu ne ca ñeenteelu fan ba sëñ Misbaa di fa dem bi mu demee ba mënatul a dem mu di ma fa yebal yàlla dogal nag ren tabaski gi tombe ak nawet bi yoon wi xaw a naqari te gàmmu màggalug nawet neexul nu ni woon nan ko bàyyi ba gàmmu nu ñëw fa tombeek lolle bi waaye nag murit moom ndigal rekk la am ndax sëriñ bi muy lim meloy murit xam nga ñeent la woon asidqu fi mahabbati cheikhi abad thumma imtithali amrihi xaytu warat wa maahu salabu lixtiyaari ma usni sannihi bila inkaari ñeent yooyu mooy meloy murit kon rikki sa bëgg wuy ci bëgguk sëriñ bi da caa bokk bi nu nee dañuy dem Mbusnaax gàmmu jeefa yàlla dogal sëñ Misbaahu fekki sangam ba Cheikh Mouhamadul Bachir sëñ maam Gumba Amar mii yàlla dogal yàlla yàggal ko fi te wéral ko
mu wutu ko fi daal di nuy jox ndigal ni nanu gàmmoo njaarnde ci laa woo Daouda Jonn mais xamal ko ni ko nag ndigal day soppiku te lu mujj ëpp doole dama leen a waxoon ni kat nan leen bàyyi nganuk tabaski gi ba gàmmu ga waaye nag ngant ñëw na ndax sëñ maam nee na nan gàmmu jee njaarnde loolu moo waral nu gàmmu si fi kon nag noo ngi leen ciy jéggalu bu baax yéen ngeen nangul ma loolu ba noppi am wayeefuk déplacé wu ñëwaat ci gàmmu gi ak lim leen di bett bett ngeen nangu ko loolu alhamdulilah kon waajoon ngeen ko ba jekk waaye nag li Ablaye ne léegi bu yoon jeexul waaxsul du jeex bis du ñàkk te xam ngeen ni nag bakkan cib xar kanam nag la gën a jekk fii la gàmmu gi gën a jekke kon nag alhamdulilah rabbil alamin bu ko sëñ maam santaane woote ko nu ñëw li Alsaan wax léegi nag ñi ko war a yëg bari na waaye aw door day sew nii rek la mënoon a demee yàlla mën naa dogal bu ëllëgee buñ ci àggee mu romb fii léegi nag ma ñëw ci li sëñ Maarab waxoon ni ma da ngay am tuuti kàddu rek ñu door a jox sëñ maam ma bëgg nag ñun ñëpp nu àndandoo déglu ko bu baax a baax a baax a baax a baax ndax kët nanu bàyyi xel ni sunu dund yii yàgg-yàgg nag dañuy jeexal dund gi dem ci geneen dund doomu aadama ab tuxukat la dañoo jóge ci aalamul arwaax nekkoon fa ay ruux ñëw fii ci sunu jaare ci sunu biiri waajur yu jigéen yi ñëw ci kër gii julli juróom di woor weeru koor di natt asaka dem màkka bu jàmm xewee ci yoon wi te charte ya daje ci yow waaye loolu dana yóbboo àjjana waaye yoon wa ca yóbboo àjjana nun man de mënuma ko te yaakaar naa yéen it mënu leen ko ndax julli mën naa yóbboo àjjana waaye julli ga yóbboo àjjana yombut de ndax saa boo xamee ni fuqahaa yi nee nañ la sa julli gi baax na rukkoo yi mat na li'tidaal yi mat na tumaaniin yi mat na kon julli gi accordé nañ ko mu xaqiquun yi mën nañoo dikk ni la déedéet julli gi baaxut ndax sa xol bii bi nga kàbbaree di julli kat kàbbaru armal bi dong nga ci teewlu waaye li ci des lépp yaa ngi xalaat tool yaag naafi gerte yaag góob dugub yaag jaag yaag ka ca ndakaaroo ngay xalaat banque ya ka ca Europe ba ngay xalaat train yaag lu nekk kon julli gi baaxut te loolu julli ba julli gi jeex te sam xel génnul ci yàlla nag dem ci àdduna yombut bu ñu waxantee dëgg rek Seydina Abu Bakrin Sadiq ak Seydina Omar ibnul Xataab ak Seydina Ousmane ibnu Affan ak Seydina Aliyun muy xulafaa u rashidun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon na am mbubbam ne leen ku mën a julli ba julli gi yegg te xelam génnul ci julli gi ma jox ko ko waaye ñoom doon nañ ko jéem waaye mel na ni jafe woon na leen kon julli ba julli ga yegg te sam xel génnul benn yoon ci yàlla dem ci àdduna yombul kon julli gay yóbboo àjjana gu jafe la koor itam dañuy yendoo xiif yendoo mar waaye damm juróom-ñaari cër yépp muy gémmiñ gi ak biir bi ak pëy mi ak ñaari tànk yi ak ñaari loxo yi ak ñaari nopp yi ak ñaari bët yi yombut de gaa yi kon koor dana yóbboo àjjana waaye koor ga yóbboo àjjana du koor gu yomb ndax maanaam xel mi day xalaat rek ndakaaru boo génnee yaa ngi déglu musique yi sa tànk yi mi ngi yanu sa jëmm ji di ko yóbbu foo xam yow contrôlé woo ko kon julli googu yombut nañ leen sóobu te déglu suñuy kilifa Cheikhul Khadim nee na nit ñi ñett rekk lañu ki nga xam ne yaa ko mag ak ki nga xam ne moo la mag ak ki nga maaseel ki nga mag na nga ko weg ni nga wegee sa yaari wayjur ki la mag na nga ko yërëm ki la mag na nga ko weg ni nga wegee sa yaari wayjur ki nga xam ne yaa ko mag yërëm ko ni nga yërëmee sa njaboot ki nga maaseel def ko ni sa bopp ma di leen xamal ni nag man maa ngi jégglu bu baax sëñ maam mii yàlla dogal na li mu dogal mooy danoo bokk lépp yàlla it dimbali ko ngeen xam ko bu baax a baax am na ci ñoo xam ci yéen ñi maanaam fii la defee tuut tànkam ci seen kanam ku ci mel ni Baye Ablaye Fall mi xëy na ak Gunde Gueye mi jànge fii alquran jàng ci baayam fiqhu bu leer wëlbatiku xóotal ab gëstoom ba dem bitim réew jàngi dellu si baayam jox ko ndigal mu wetti aw ñaqam ni meng bitim réew ay at bu fekkee ci wàllu àddina jàpp naa ni
am na lu ko ci sa borom xamal bu dee ci wàllu xam-xam yi ci téere yi am na lu ko ci sa borom xamal su fekkente ni bii ni itam ci wàllu ak wilaaya la ba fii nu toll nii maanaam université Samaan daf fay jàng te xam-xam ba mu fay jàng mën nañ ni xam-xamu xaqiiqa la xam-xam xaqiiqa ndax bu dee lu ne ci ay téere la ma góor a waxoon ne ma sëñ maam xamatuma lu muy jàng ndax bu dee lu ne ci téere bàyyam jàngal na ko ba muy tuut tànk waaye ba léegi nii mi ngi ci lef mi di daw kon nag bu yàlla dogalee nu dajeeg moom war na noo mën a toog te taataan te déglu ko mu dolli nu bu baax pour trouver nu ay solution ba bun faatoo mën a dem àjjana ci lu dul xisaab